leen wax ni ngeen wéy di abonné rek abonné nag lu yomb la bouton bu xonk boobu boo ko bësee rek maanaam bouton bu xonk bi nga xam ne moom lañ bind abonné boo ko bësee rek maanaam abonné nga boo noppee nga bind nga bës maanaam bouton maanaam tout les notification boo ko bësee dana tax maanaam lépp luñ dugal ci seen bi rek nga bokk ci ñi nga xam ne ñoo koy njëkk gis boo noppee tamit di leen wax ni maanaam ñii di seen tey partager vidéo yi tey seetaan vidéo yi ba mu jeex ndax bokk na ci li nga xam ne moo lay may doole bu ko defee yéen ñi nga xam ne tamit yéene laajte maanaam njàngaleem Cheikh Abdou Salam Diène mi ci tasawur si xaar ak jawhar nafis ndax ñu ci bëri dañuy wax ne maanaam duñ gis tasawur si xaar bi ak lenn ci darasay jawhar nafis waaye boo leen duggee ci canal YouTube bi fiñ bind playlist yi boo leen ko xoolee maanaam boo leen ajee tuuti rek day gis fiñ bind talabul ilmi faridatun xam-xam foofu boobu duggee rek mbooleem lu ñu mës a dóor rek dañuy def tasawur si xaar bu tàmbalee ci tasawur si xaar ba ci bopp bi maanaam fa mu tàmbalee ba ci fin bi lépp ngi fi ak jawhar nafis bi tamit fa mu tàmbalee maanaam ba fa mu yem lépp ngi ci bàyyiwuñ ci dara nañ bi nga xam ne moom lañ tàmbalee dugal tamit boo fa duggee di nga gis liñ jot a dugal te incha allah bëgg nañu àggal lépp ak téere yëpp yi nga xam ne sëñ moom la def ba ci maxaaruxu niira nag mu nuyeer sudu rek maayxabul xuddus ak masaalik yu yëpp incha allahu taala bëgg nañ ko faa dugal ak yeneen ndax loolu bokk na ci ñi nga xam ni bokk na ci li nga xam ne mooy dimbali ñi nga xam ne ñooy maanaam ñooy topp jàngale mi kon di wax ne wassalaamu aleykum wa rahmatullah. auzu billahi min ashaytaani rajim wa inni u'iizuha bika wa zurriyyataha mina shaytaani rajiim rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun alhamdulillahi rabbil aalamiin wa salaatu wa salaamu ala ashrafil mursaliin sayyidinaa wa mawlaanaa muhammadin al-makiin wa ala aalihi wa sahbihi sawi ridwaani wa tamkiin mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu ñu ngi leen di siyaara ñu ngi leen di baalu àq di leen baal di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala mu boole ñu jégal te defal na tawfeex ci barke Sëriñ Tuuba ñu am mbégte bu baax a baax ci janoog yéen ci seen YouTube bii di Daara J TV Mboro ginnaaw ba nu ñaanalee Cheikh Mouhamadou Mountakha ñaan suñu borom gën a guddal fanam gën a wéral ay cëram kàttanal ko ba lim naan ngir liggéeyal ko maamam ak Cheikhul Xadim ci diine ji mu am ci lu kawe njottam noonu la ñuy siyaare mbooleem kilifa diine boo xam ni yaa ngi nekk fi Sénégal wala sax foo mën a nekk di taxawal diine l'islam rek ñu ngi lay nuyu di la siyaara noonu la ñuy siyaara bu baax a baax te Abdou Latif Diène ñu maam Cheikh Issa Diène di xalifa maam Cheikh Issa Diène di ñaanal suñu borom gën koo yàggal ci kanam mbooloo mi gën koo dëgëral bu baax a baax di nuyu bu baax ak a siyaare rakam sëñ Abdoul Hadim Diène waaye rakam Cheikh Abdou Salam Diène di leen ñaanal bu baax a baax suñu borom gën leen a dëpp kàttan kon bu ko defee mbooloo mi yéen nga ànd ak seen bopp Abdou Khadir Diène Mboro ibnu Cheikh Abdou Salam Diène bu ngeen gisee tey nag jotaay bi lu ko waral lenn rek la muy Cheikh Abdou Salam Diène ibnu maam Cheikh Issa Diène yàlla mi dogal ni bi mu bokkee ci ñaari wàll yooyu la ay maamam nekkoon rek la nekkoon muy jàng ak jàngale maanaam toqe ndaw ñi ci lislaam te mooy nga jàngal leen te yar leen rek kon loolu moo sabab mu jaar fi ay maamam jaaroon samp ay daara yi nag am na daara yoo xam ne daara yi tarbiya la waaye am na daara yoo xam ne daara yi ñàngaan la jàngaan muy njàngum cosaan jàngal ko ne di leen yar di leen tàggat ci fànn bu ne comme ni ko Serigne Saliou Mbacké daan defee nga xam ne da nga ñëw ci daara ji jàngal xuraan jàng xam-xam jàng xasiida waaye am na fi ab yar kon loolu sabab na ca daaraam ja nga xam ne moo nekk ngin gi neew ci Daaru Jenn ñu gën koo xam Daaru Jenn Ngulum xam ni daara la joo xam ni Cheikh Issa mi ngi ko sañcoon ci ndigal Sëñ Tuuba xëy na bis dina ñëw sax ñu ñëw ci taarix bi dëgg-dëgg waaye tey loolu doxas bi lu ñu tax a jub daara jooju nag fa la daaree tarbiya ca nekk naam ay daara jàngaan fa sax waaye fa la ñuy bayee ca tool ya lan fay bay nag waxtu wu nekk bu sottee moom la ñuy jël di ko andi ci daara yeneen yi fu mel ni Mboro daara Mboro ci Cheikh Abdou Salam ku ne xam na ko donc moom la ñuy jëfandikoo ba at mi dellu si ginnaaw ba mu ci amee ndigalal ay kilifaam mu mel nag doon toll ci waxtu woo xam ne mooy waxtu wu ngóob heure bu mosaan a jot rek donga yi nga xam ne dañuy yëngu ci daara ji fu ñu nekk te dëgër yëpp dañuy daje ci tool ya jàppale dongay tarbiya ci liggéey ba liggéey ba sotti ñu delluwaat ci njàng mi kon yaakaar naa ñi nu dëkkal fii fi Mboro ak ñi ko baax a dégg xam nañ dongay Mboro bu baax a baax dem ci ngóob mi ren nag am leneen lu ci dolleeku muy sëriñ bi biñ ci waxtaanee moom mu joxe ci ndigal bu nu ko mënee yaatal
nga xam ne rek dañu bëgg du yem ci donga yi nga xam ne ñoo nekk ci daara ji fi daara Mbora wala ñu nekk ca daaru jenn ngulum wala sax daara ndànd du ca yem ci ñooñu dañoo bëgg daal képp koo xam ni yàlla dogal na nga masa jaar ci ronuk sëriñ bi ci dégg sunu kàddu ñu ngi lay woo ci ngóob moomu ci ndigalal sëriñ bi ak ci ab taxawaayam képp koo xam ne itam njaboot nga ci kër gi nga bokk ñu ngi la ci woo ak képp ku di soppe kon daal ngóob mi ngi noonu incha allahu rabbi bu ko yàlla dogalee altine bii di ñëw lañu bëgg a tàmbali liggéey bi muy ñaar fukki fan ak ñett ci weeru gàmm kon ni ko mbokki dongay daan defee fii ci Mboro daan fi jóg ànd buur dem ba daaru jenn ñu fekkante fa ak seen mbokki dongo yooyu ñu jàpp ca ngóob moom ba liggéey bi yegg ñu delluwaat ci barab ya noonu lañ ko bëgg a defee ren incha allah dimanche dinañ fi jóge altine ñu tàmbali ngóob moom noonu lañ ko yëgalee nag mbooleem ñi nga xam ne jot nañoo jaar ci ronu sëriñ bi ba jóge ci daara ji xëy na ñoom dinañ mel liggéey bi ni mu daan doxee waaye naka noonu yëpp koo xam ni ci kër gi nga jokk ñu ngi la ko yëgal naka noonu itam koo xam ne ab soppe nga bàyyiwun kenn rawatina njenn lagan ak ñu ko wër te njiital sëriñ Cheikh Jeng Jenn waaye naka noonu itam waa Ndand Fall sëriñ Amar Diagne naka noonu waa Dakar sëriñ Maam Cheikh Jenn ak sëriñ Góora bàyyiwuñ kenn fépp foo xam ne daal yaa ngi sagoo sëriñ bi ñu ngi lay yëgal ngoom mi ngir bëgg ñu jàpp ci liggéey bi xam naa loolu moo doonoon kàddu yi ginnaaw biñ ci diisee sëriñ bi ba mu jox ñu ndigal ngir bëgg gën a yaatal liggéey bi waaye gën a jëriñ mbooloo mi ndax xam nañ ni sëriñ bi li muy yëngu jëriñal nit ñi dong la kon bu ca wootee jubluwu ci leen lu dul jëriñ nit ñi jubluwu ci leen lu dul yaatal liggéey sëriñ bi kon yàlla na ci yàlla yóbbu ak jàmm te defal nu tawfeex ba lu nu ci yéene ñu am ci lu kawe suñ jot waaye nag noonu itam lépp lu nu ca liggéey ñu daje ca ngërëmal sëriñ bi di ñaanal Cheikh Abdou Salam Diène suñu borom gën ko dëgëral gën a yokk ab taxawaayam gën ko mooy wér di ñaanal mboolem donga daara yi tamit lu suñu borom yéene ci ñoom ñu am ci lu kawe suñu jot waaye di jaajëfal waxukaay gi nga xam ne ci la ñuy waxee ba wax ji di jàll muy wax daara ci TV Mboro ñaan yàlla gën leen a barkeel bu baax a baax asalaamaaleykum wa rahmatullah jërë ngeen jëf alhamdulillahi rabbil alamin bul fàtte abonné